sante yàlla julli ci Seydina Mamadou Rasulullahi ñu ngi leen di nuyu ànd nag ak délégation boo xam ni monsieur le maire de Nguer Malal moo ko jiite ànd ak le président conseil départemental de Louga honorable député Amadou Mbéri Sylla ñu ñëw nag fekk fi nag jotaay bu rafet ak teerin wu rafet woo xam ni li wolof jaay naan am rajo su ko defee nag gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci Seydina Muhammadu Rasulullahi ñu ngi nuyu mbooloo mi fi nekk lépp di wax ni ñu ngi ànd ak monsieur le maire de Nguer Malal ak le président conseil départemental de Louga honorable député Amadou Mbéri Sylla fekk fi nag ay responsable ay kilifa yu ko mate sëkk ndax wolof dani a xëll wane na ku gis jotaay bi xam ni ay kilifa ak responsable rek ñoo fi toog ñu bëgg nag ñu dugg ci def présentation yi suñu ci jógee dugg ci orateurs yi su fekkee ni defar ngeen liste orateurs yi ba pare ngeen indi ko ñu présenté responsable yi fi toog waxtaane li nga xam ni moo waral solo jotaay bi ak li ñu dëgmal mu nekk suñu kanam di élection yi nga xam ni kenn ku ci nekk xam nga ni ñii responsable yi ñu àndal ku ànd ak ñoom sa xel war naa dal monsieur le maire de la commune de Kër de Nguer Malal Samba Kanté di jàmbaar joo xam ni boo gisee bàcc di dox bul laaj ci lu muy dox ci luñ ko mel Nguer Malal kanam képp lay dox di koo xam ni fa tabarakallahu ba jóg jotee jóg na ba laxa saayu jotee laxa sura ànd ak ay bokkam ànd ak borom réew mi gëm Nguer Malal gëmi bokkam kooku mooy Samba Kanté monsieur le maire de Nguer Malal fekk fi nag Bilal Diop mi nga xam ne adjoint maire la Bilal ak responsable yi fi nekk yëpp alu rajo alu rajo alu rajo wam Malick Sow conseil ak ñi moo dem ñëpp ñoo ñu def une forte délégation ànd ak monsieur le maire de Nguer Malal Samba Kanté loolu nag le président conseil départemental de Louga ànd ak une forte délégation secrétaire général Yéri Ba ak kan secrétaire général Yéri Ba ak kan conseil spécial bu président conseil départemental Adja Oumbilo conseillère départemental ak kan Adjumant Tuuti Gueye conseillère départemental l'ami de Samba Kanté di jigéen ni Samba Kanté di jàmbaar di ñëw xare fekk tey ku xool jotaay bi xam ni kilifa di fi nekk kenn ku ci nekk jënd ci mu nga ci wet ci mbooloo diggante bii nag muy Samba Kanté fekk fi Alaaji Bragay xam fam na be mi nga xam ni diggante Samba Kanté ak Alaaji Mor Gueye yàlla ko leer Alaaji Mor Gueye jàmbaar ja kon soo toogee mel na ne tum yëpp toog na ndax nag bu diine ji liggéey wala ñu nekk xam suñu lislaam loolu la ci laaj la mu doon lu ne nga teg ni ci siraatal mustaqim kon Gueye borom nawee be ku ci gisul mbaar it dëngeeg sabi na mbaar diggante bii lañ ñu jàkkaar lool muy le président conseil départemental de Louga ak Samba Kanté patu ndaag naa xam nga ni déggoo nañu Samba Kanté Mbéri Sylla xam nga ni déggoo nañu tey ba mu yàlla wax li seen neex a àndal lii te fi yàlla la jàmm bu mu naqari saa boo yeewoo ci mbir ngay dëkk am naa yaakaar ni gagné nañu ci seen kër gi ni le 23 bu seen kër kaar jotee ñu tàqali ko gaay yi ndax ñaar ñii toog dama wax ni ñooy réew mi lépp loo xam ni day dugg ci commune yi day jaar ci loxo le président conseil départemental mu centré ko ci biir commune yi ca Samba Kanté lépp lu muy defar ak di ca xëy ak di ca gont commune Nguer Malal moo ko tax a jóg kon nag
kii centré ci commune yi ak ki ne ci commune bi ñoom ñaar bu la àndee def ci ak sotti ci la Nguer Malal dana mel ni lu bëgg ma wax ni nag pour gagner du temps toujours maa ngi xaar liste orateur yi ñu dugg ci biir orateur yi joxe ko balaa tamit commencé kenn ku la ñibbi waaye nag wax naa ni tànk lu bon bon ñu wan ko yoon Amar Wade tàcc leen na ko Amar Wade jàmbaar ji di conseiller départemental am nag digganteem ak Samba ak digganteem ak le président conseil régional samedi la ak dimanche dara doxu ci waaye bukki ban ni ko bukki ba nag baax lay jël dañu jël naa ban ñu ni ko lu tax mu ni daan noppale waaye kenn ku ne xam na ni Samba Kanté ak honorable député Amadou Mary Syll bu ñaari kees yi dajee ñu wate ci keesu Samba Kanté commune Nguer Malal wate ci keesu Mary Syll départemental de Louga dama wax ni lépp àndandoo balaa 4h30 kenn ku ci nekk xam ka la man loolu nag na ngeen xamee bulletin bi nga xam ni moo maroo fas wa na ca mooy bulletin bi ngeen di wote conseil départemental moom ngeen di wote commune jàmbaar jaa ngi nii ki décentralisé ci biir département bi gën Samba Kanté ànd ak Samba di frère am ñu bokk nay bokk baay ñoom mel bur yàlla boole leen diggante Samba Kanté ak Mary Syll damaa wax ni culo ñaari balance lañu bii demee ren bii ni ren du ñaari balance lañu wax leen lii waay Samba Kanté ak Mary Syll ñaari balance lañu bii demee ren bii ni ren du ñaari balance lañu waxtaan ci loolu waay Samba Kanté ak Mary Syll du ñaari balance lañu bii demee ren bii ni ren du ñaari balance la mukke ñoo mën a ànd ñaxate ko ñaxat teeg mukke ñoo mën a ànd ñaxat yi waay ni mukke ñoo mën a ànd ñaxate ko ñaxat ñoo leen mukke ñoo mën a ànd ñaxate ko yi waay ni Mbere ak Samba ñoo mën a ànd ñaxate ko ñaxat ni mukke ñoo mën a ànd ñaxat yi waay ni yeren patu ndaa xam nga ni déggoo nañu Mary Syll ak Samba xam nga ni déggoo nañu patu ndaa xam nga ni déggoo nañu Mary Syll ak Samba xam nga ni déggoo nañu xoolal nayoo bëggay toog sëriñ nayoo bëggay toog sëriñ nag ne nayoo bëggay toog sëriñ naroo bëggay toog ko àndal war na xaram war naa dal dama wax ni diggante Samba Kanté ak Mary Syll diggante la boo xam ni saf na yàlla saf na yeneen bi waaye toppandoo leen ko waay ku safoo Samba mbaa nga bëgg Samba Kanté dama ne ku bëgg Samba ana ñu ànd ak moom ana ñu ànd ak monsieur le maire ana ñu ànd ak directeur de la SEI ana ñu ànd ak inspecteur bi ana ñu ànd ak cadre bi jàng jotee daa jàngi c'est un intellectuel un ingénieur l'homme capable l'homme renseigné l'homme diplômé Mary nee na moo ànd ak Samba xoolal Mary jox na ma junni ni ma ànd ak moom ma ni Mary Syll ak Samba Kanté ñaari balance lañu bii nii ren noo tudd yow ni Mary ak Samba Kanté laa wax Samba nee na war junni ma ànd ak Mary góor a ñëw na ci man nee na diggante bi neex na ko diggante bi ku mu neex dikkal waay ana ñu diggante bi saf indi ana Mary ak Samba ñun saf Mary Syll ak Samba Kanté ñun saf Mary ak Samba